ginnaaw buñ ñëwee ñi seetaan di ñu bàyyi xel olof ne ku fóotal mbët roccil bar du mën a ñàkk heure bi démb ñu ngi woon yaraax waaw ci Moussa Ndoye mu mel ni ki nag bañ fa demee dem gis nañ fa benn public bu bari doole ba nga xam ne sax mujj affaire bi daa mujjee tas ñu ngi ko mujjee fekk fi nga xam ne moom mooy ci benn salle foofu jël ko fa mu wax fa ki mu war a bëreel nag mooy Mbaye Gouy Gui lamb ji nag il faut gars yi bàyyi xel ne ki ko tëgg mooy Assane Ndiaye Baol Production mi féete 10 ans 20 ans de carrière Assane Ndiaye nekk na ko xam ne tey ci lamb defe naa promoteur yi doon licence actuellement est-ce que nekkul doyen bi waaw moo ci doyen licence am moo ci mag yaakaar naa ko de waaw su ma jumale xëy na ba joon mën na maa gindi waaye daal xam naa ne Assane yàgg na ci kon ñu koy ñaanal nag ndam ak réussite dimanche le 10 amiin waay drapeau Abdou Aziz Ndiaye nga xam ne moom tamit suñu waay la di waayi lamb tey ministre bi choisir ko jox ko wàllu marketing au niveau du CNC loolu lépp di lamb Moussa am na lu ko Mbaye wax démb Mbaye nag yaakaar naa ne moom ku ne xam na Mbaye làquwul fa sori parce que ay waxam ku ne xam na ko Mbaye ngi nii waa Bawol la ngi nii gis naa fi Bada Dione président école bi Mbaye Diouf la grand champion Eli Soukay grand Sallo ak Dieye Sène mi nga xam ne moom ku ne xam na ne mooy Mbaye moom loolu mooy li am loolu la yàlla dogal tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy géeju waaw Zallo le grand champion moom kay xam naa tey da ngeen def benn genre kii rek quoi tontine ngeen def quoi na ñëpp indi na ku ne indi dara abu du mën a ñàkk Mbaye ziar nañ la waaw Babacar maa ngi lay fay maa ngi wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lam maa ngi sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sama ñaari waajur di nuyu sama Serigne sëñ Tafa Diouf borom boox ak Njaañ di nuyu sama waa dëkk waa Réfane susuma nag fa ma dëkk muy Réfane boox di nuyu képp ku di bawol rek ku deretu bawol daw sa yaram maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay muy mag ndaw rak xale ñëpp maa ngi leen di nuyu baax a baax Médina 1 ba 45 nag moo ñoom aw ma seen fay maa ngi leen di sant di leen gërëm gis naa seen taxawaay ci man bu baax a baax maa ngi leen di sant baax a baax di leen gërëm di nuyu waa Pàkku Lambaay Pikine fi nekk fépp fu bawol nekk daal ci Ndakaaru ci pàkk yi maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la sàkku ñaan ci yow di nuyu sunu papa yi fi taxaw ku ci mel ni sunu papa Eli Soukay mi nu yor Mbaye Diouf sunu papa Bada Dione sunu papa Dieye moom jarul ñuy wax sunu papa Sallo ak ñii ngeen gis fii ñëpp maa tax ñu teew fi maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant di leen wax ne sama jëmm ju xeebu ji rek moo leen fendi maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jégalu nag ci coono yeeg détail yeeg wax yeeg yëpp mais ci kàttanu yàlla bu dimanche ma wan leen ne leen ki ngeen àndat amul lu muy tiit amul lu muy ragal li ko ñor rek mooy dem jël ndam li indi leen ko incha allah. dem jël ko indi leen kooku waa gars yi kooku mooy Mbaye Gouy Gui yaakaar naa dégg ngeen nuyoo bi abu mais Mbaye man actuellement nii combat boo xam ne jàppoon nañ ko ngeen war ko bëre yàlla indi ndogalam ñu dàq ko tey ñu jàppaat ko incha allah rabbi d'ici 3 jours ou 4 ngeen bëre ko état d'esprit bi Mbaye nekk ban état d'esprit la yëg-yëg bi lan la mais sant yàlla rek xam nga ñun moom kun gis dañ lay jox sa wàccuwaay xam nga li ma la ñun bu dul làmb sax boo gisee ci mbedd mi da ngay foog ne ñun mooy lool doxew ñu daraay maay kii wala maay lii li ñuy def mooy doon Baay Faal nekk ak gaa yëpp ci jàmm toog ci mbedd mi soulagé ne ci jàmm ñoo diw ñu dara mais man dafa am lu ne sama kanam loo xam ne du Moussa Ndoye mi sax moom laa teg sama bët man dama bëgg a jël roi des arènes yóbbu ko Bawol andi ko Médina incha allah man loolu laa teg sama bët quoi. kon yow Moussa Ndoye nekkul sa bët non sama bët a ngi ci ñeneen ñi. mais li mu wax démb ne maanaam bu lëndee wax yi dina soppeeku te dina la yar xam nga dégg nga baat boobu moo ko waxal boppam yar de la wax ci kattanu yàlla bu lëndee wax ji ci moom lay gën a soppeekoo sax ni man mii incha allahu rabbi leen laa seq ak samay supporters ak képp kuy bëgge Mbaye Gouy Gui bu dimanche ñëwal sangu ba set sol lu rafet nga toog seetaan maag waa ji soxlaaw ma conseil soxlaaw ma dara li war xam naa ko dama koy jàpp lijjante ko ci ay minutes bu mu daw rek naar bi bu suuflee na dëggal boppam rek. mais yar bi mu wax def la koy def nag. non man ba ma juddoo lañ ma yar dégg nga du ma ñëw ba mag toll fii nit naan dal may yaraat mënul ne. lamb ji ba mu daj amul kenn ku ma ci mën a yar mënul nekk dégg nga. xam nga ne ngeen ma doon gis may ñëw di bëreeg yëpp combat bi xaar leen lépp ci man bëre bi dama koy jël tege ko ne. loo bëgg Mbaye non dama bëgg man ak moom mu dëggal boppam ma dëggal sama ñu rayante ci géew bi incha allah. yow waa Yaraax dem déggoo ma de laaj dane Moussa Ndoye bu nu dumaalul Mbaye Gouy Gui duñu kontaan. dama ne moom bu reppee ay duma tourné ci moom incha allahu rabbi yàlla nañ yàlla may wér ak talak fekke incha allah. am na ñeneen tamit ñuy wax jàpp nañ ne Moussa moo la ëpp bëre fukki yoon ak juróom. dama ne bu ngeen demee ci xeetu bëre mën na am. dama ne maa ngi sant yàlla ba may bëre ba léegi Mbaye mënut lii Mbaye mënut la te yàlla ngi may dimbali. fi ma toll amul sama men morom mu fi toll ci làmb. maa ngi sant yàlla. loolu garaaw loolu moom jig na ma quoi. jig na la Mbaye mën na lii ak mënut lii fu ma la jàppe daan la.
man daana ma ñor quoi. loolu la gars yi wax ci lamb ji. boo xoolee dañ ne liñ ko ci may ci code bariwut. boo xoolee lépp dañ ko jël féetee ko Moussa Ndoye. ci wàllum bëre ba ci wàllum xeex ba. mais mbay ñëpp xam nañ ne daan la. mbër la moom day wuti. te mbër muy wuti chaque jour ci lamb mun na am 1000 chance pour daan mbër. te ñu ne ku ne dafa am lu mën a interdit ci combat bi. dama ne mbay guy gi bu mu samp jaaga xeex ak Moussa Ndoye mais ma ne Moussa Ndoye mooy mbay guy gi jàpp la ba egg la fu sori. dama ne man jàppanteew ma damay xeex ak moom. non bay da ngay bataille psychologique. dama ne bataille psychologique wala. waa léegi man da ngeen maa mas a wax ci wax muy dañ. mosoo koo def de. non dama leen a mas wax muy dañ wala lii wala lee dama ne Moussa xoolal na xeex ak waa lamb jëpp xam nga moom moo ne damay duma maa ko nar a duma moom waaw pour mu leer. mais Moussa door na fi ñëwal jili gaa nii waxal fii baax dafa am lu ma jaaxal ci mbay guy gi dafay bëreeg Moussa Ndoye blessé mu gëm ni moom Moussa Ndoye daf ko ragal te Moussa Ndoye daf ko jiitu ci làmb ëpp ko expérience ci làmb mais gis naa Bawol gépp ñëw buub mbay guy gi uuf ko ci combat bi lan la sa diggante ak Moussa Ndoye da ngeen am règlement de compte wala daa am loo ko góoxal. non pas ay en ak yooyu yëpp ay dësam la len laa seq ak moom jàpp ko daan ko may ko loxo ne ko sama grand nga demal loo neen lu la yàlla may nga jël sequma ak moom leneen aw ma kenn règlement de compte man dañ ma créé pour roi des arènes créé ñu ma pour ay mbëree di daanu di jubale non dañ ma créé pour ma ñëw jël li ma moom jël roi yóbbu ko Bawol andi ko Medina man loolu laa nekkee ci lamb néew ma ci lamb leneen su ma jëlee loolu dem seeti leneen ne ci leneen. mais li mu wax ne moo la dàq bëri parce que déggoo li ma la wax dama ne dàq bëreek lépp na jël mais ci kàttanu yàlla dinaa ko jàpp daan ko incha allah duma ko daan ko. mbay li ngay wax fan nga ko teg ci xam-xamu bëre ci doole ci ëpp fit wala ci dàq xeex wala ci lan nga ko teg. lépp lu mu yaakaar rek mën naa ko ca fekk dama ne la bu dëggalee boppam na dëggal boppam ñu rayante. rayante mel ni mi. waaw dóorante. léegi déglu ma léegi kay loolu yëpp sax lii na léegi na jël reliquat am teg ma jël sama reliquat teg. mais Moussa Ndoye door na fi tonnerre moo nekk ginnaaw de. dama ne wuy ma dama ne na jël reliquat am teg ma jël sama reliquat teg soxlaaw ma ci dara ku perte dem ñibbi noonu. mais mbay lan la. waaw daam loolu nëbb si non du question ay nëbb. lamb dal ma toll foo xam ne man neewatuma di caaxaan ay kilifa ñoo topp sama ginnaaw di ma jàppale di ma taxaw man li ma war mooy entraînement nan nga ma gisoon ma toll maa ngi nii lépp dama wàññeeku lu ma bëgg a def mën naa ko def xam nga li ma la sant yàlla nice arbitre laay xaar mu soufflé ma jàpp ko du ma ko daan ko sequma ak moom leneen. mais ñu bari dañuy yaa ngi soog a pare dañuy bële passé mbay di soog naa pare ñu yaa ngi soog a pare ci combat bi. waa léegi lamb joo yàqut yàqaanoo kon ñu naan la pare woo loolu waxi lan la ah lamb joo xam ne mbaye ngi waaj di def ay saraxam toog di xaar nga ne mbaye yàq combat mbay parewut nu muy ñàkk a pare combat bu des ñetti fan ci kattanu yàlla maa ngi xaar le 10 incha allah dimanche ñetti fan a ci des tey sax jàll na arbitre laay xaar mu wàcce loxoom ma duma ko daan ko ci lamb ji laa la wax yéen ñëpp ci ngeen may joxe cër xam nga chaque jour ma wax leen ko ci lamb saa bu ma bëree ne leen képp kuy wax ci lamb wala ngay wax ci mbay guy gi bu ma bëree pare nga jox ma cër lamb ji nag ci ngeen may joxe cër nag ñëpp jaare ci tëj seen gémmeñ noppi ba bu ma amatee comme bu ma lancé défi de Babacar mbay daa lancé défi bu garaaw ci lamb ji ah waaw gëm-gëm la rek lamb ji dem barke Seydina Muhammad billahi wallahi wa taala li may wax nii bu nekkul ci man yàlla bu ma yendu tey lamb ji bakkan sax soxlaaw ma ko ci wallahi al azim waaw ñoom mus jàmbaar dama ne xoolal arbitre soufflé laay xaar man bu arbitre soufflé ku ya tàkk na yaa ngi fi maa ngi fi kay bismillah dama ne ñoom ñëpp laay boole ñuus ñoom ñëpp waaw kay pour li gën a yomb dama ne la wës jàmbaar ak caatu yaraax ak ñi leen di wax loog ñëpp dama leen di boole noq leen ci biir géew bi noq yu saf-saf per benn waaw li gën a yomb ñoom ñëpp xëbtal man damaa toll fu may xëbtalee li may wax nii maa ngi nekk sama xel tranquille dara jotuma te bu lamb jaa di ngeen xam ba xam dara jot na moo la déet xam nga lamb da nga ma doon gis nee na moom day ñëw rek takk ngem ñëw man it damay ñëw rek takk ngem ñëw taxaw na ñëpp taxaw xool ba xam dinañ gis mbay guy gi takk dara mbay la wàññi daa bëgg ñu bëre wala ñu xeex lu mu ci bëgg mooy bañ mais man na ko leer na dama koy duma da nga koy duma waaw bu bëggul xeex xanaa mu daw génn la mais boo bëgg da xeex daw génn rek leena fi mën naa gaaw combat boobu moom mënul yàgg bu taxawee waaw waxuma nag arbitre soufflé ngay awi gauche ak droite di mel ni aw bayu rabe ne ci roq dëggalal sa bopp rek taxaw
ñu xool. ngeen jëflante. waaw ñu jëflante ñu xool mais li ma ko laaj démb Abou dinaa la ko laaj tey maanaam ki tëgg làmb ji wax naa ko léegi muy Assane Ndiaye 20 ans de Bawol tey nga koy bëre ak drapeau Abdou Aziz Aly Ndiaye ñaar yooyu nu mu def ci yow. maa ngi sant yàlla di ci kontaan bu baax ku ci mel ni Aziz Ndiaye sunu papa sunu xarit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di kontaan ci drapeau bi bu baax di wax ci kattanu yàlla yàllaay maye ndam dinañ ko ñaan ndam te gëm nañ ne dinañu may ndam di nuyu Assane Ndiaye di ko ñaanal 20 ans yi Bawol yi yàlla defal ko ci jàmm mu gis ci réussir am total incha allah di woo Bawol gépp mais tey boo gisee Bada Dione taxaw Mbaye Diouf taxaw Zallo taxaw Dieye taxaw ñoom Abdou Sène ak gars yëpp wër la nii Elimane Soukay mais seen entraîneur loolu maanaam Mbaye lan la liggéey tamit ci Bawol ba su jógee li may gis seet lu bël mooy Bawol yëpp dañuy jóg topp sa ginnaaw loolu liggéeyal waa Bawol ak loo leen wan ku ne li nga am ngay duggee marché rek nee naa leen Ndakaaru bàyyi kenn moomu ko dégg nga Ndakaaru fii bàyyi kenn moomu ko mënoo dox koñ ba koñ gis lu sa bàyyi moom lépp mënul ne da ngay moom lii ñu moom lii dégg nga li fi ñëpp am lañ fi am loolu laa la wax du fi mu ne nii laa la wax képp ku ne Ndakaaru yi ñami da ngay lem sa génn toog ci ba dimanche jàll waaw maa xewle fi mu ne nii ndànk yaa may dégg waaw maa xewle fi mu ne nii maay bëre jël caabi ji tëj teg ne kuy jël yaa may dégg mais loolu moo ko gisee samay papa taxaw ñii man xale bu ndaw laa bu ma gisee ñii topp sama ginnaaw nii di ma taxaw di ma jàppale li may gën a def mooy yokk jom fulla ak fayda te dimanche incha allahu rabbi ci kattanu yàlla laa la wax de képp ku doon sikki sàkk ci Mbaye Gouy Gui mbër la wala du mbër di nga ko jox cër incha allahu rabbi bu dimanche jàllee ci kattanu yàlla sa digganteeg Dieye Sène non kooku moom mënuñu wax ci moom bu ñu waxee ci moom suñu xol day sori kii sama papa la sama lépp la xam nga li ma la taxaw na ma guddi taxaw na ma bëccëg yaa ngi may dégg ginnaaw yi yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak sama ñaari waajur bu ma demee ba France tukki ñëw Sénégal moo tax xam nga li ma la mënoon na maa bëre ba bàyyi bëre te mooy loolu samay mag jiitu nañ ma fi te yaa ma gën a xam kon sant yàlla waaw maa ngi ko ci sant di ko gërëm sama papa Bada Dione nag mention spéciale waaw mooy borom écrit bi ñu ngi koy sant di ko gërëm ak sunu papa Daouda Sarr ñu ngi koy sant baax di ko gërëm sama papa Sallo mi nag aw ma fayam xam nga rek yàgg na ni gisee mu may jox ay kale te kenn gisut tey ngeen ko gis nii rek waaw ñu ngi koy waaw loolu du dara waaw bu lamb ji lambam la ci kat dama ne ci kattanu yàlla bu boobaa di ngeen gis ay mbër yu mag ñëw topp ma Mbaye Diouf mi sunu grand sunu lépp ak sunu Eli Soukay sunu papa village ñoom ñëpp a ngi sunu ginnaaw ñun ay mag a ñuy yor ay kilifa topp sunu ginnaaw di ñu jàppale te yàlla rek tax te bu dimanche dinañ xam ne Mbaye bëreewut xelam boppam kese dafa jël ay xeli magam bi ay xeli papaam yëpp ñëw ëndaale ko bëre ak xelam dégg nga incha allahu rabbi waaw barke Cheikh Ahmadou Bamba ñu reyante am jóob andi njaay ba kenn xalangul sa bopp xare badar la rek ba loolu laa man pareewu ma leneen mais Pël Mbaye ba nekkul man pareewu ma de gamu ngeen li ma leen wax nag yéen a ngi fi maa ngi fi taal leen seen caméra yi di xool ba xam damay bëre waaw bu ëllëgee buri ma fekk ko ci dal maa dàq bëre la rek bu boobaa coopu jóg dinañ xam ba xam màggat gu màggat yor say doom ak ku amagul doom benn la waaw. mais Babacar déggu ma. sa maa ngi sant yàlla dama ne man non. man daane naa mbër nu ne ci làmb ji man mboot naa fi mbër cabaxal naa fi mbër yenu naa fi mbër bët naa mbër wër ko ndomba daan ko man daane naa mbër nu ne dama ne na jël lépp dégg ma lan ndey kumba waxoon golo gi jëlal lépp mais bu arbitre bi soufflé am te ba ma dégg nga bu desut lut waaw bu desut lut man ma war a jël li ma war a jël force bu yéegoon ba ca taatu garab ga sax ma fekk ko fa jël ko incha allah foqati forfos. drapeau Aziz de xam naa ne est-ce que ku jël sa dara du la ci fekk. waaw. yàlla jar na xare. dama ne yàlla bëri na sutura yàlla nañ yàlla may tal ak fekke incha allah ba dimanche incha allah. ana sa mag Tafatine. waaw sama mag Tafatine mu ngi fi ñu ngi koy nuyu bu baax. waaw nit nag day wax dëgg te yàlla rek tax depuis may waaj sama combat boobu ba léegi. xam nga li ma la wax xam naa dafa newoon cee yitteeg affaire yooyu noonu xam nga. mais ñu ngi doon déggante ci suuf rek moo tax gisu ngeen koog yooyu mais nag sant yàlla rek loolu du dara sunu mag la ñu ngi koy nuyu di ko wax ne lii du dara na ñëwaat topp ñu ñëw jiituñu ñu topp ci ginnaawam ñun ay rakam lamb ju ne am na fi jël bu ne am na fi daana nañ fi mbër nu ne xam nga li ma la saa boo xëyee gis jël bu bees xam nga li ma la kon nag ñun ñu ngi sant yàlla di ko ñaanal jàmm mu ñëwaat uuf ñu ñun ñu ne ci kawam
mu ne ci li mu war a nekk. lug bi lan la lug bi. ah mais lug bi yaa ma gën a xam rek jël bu bees rek jël bu bees tax waaw ci saison bu bees. Babacar damaa dégg Mbaye sànq ne day sampu jaaga xeex ak Moussa Ndoye. waaw mbaa nekkul ñu toogoon ci télé yi naan Mbaye Gouye Gui ñemewul ay coups dangul xeex ñu ngi bëgg a dévier moo tax mu bëgg jël engagement day xeex. dama ne mënumaa juddoo bawal yaroo bawal dégg nga gar tombe nga xam ne lamp yi day tàkk lamp du tàkk ñu wër leen kuy booy ci biir lëndëm gi lamb déggoo li ma la wax bu naxante jotee ñu naxante bu bëree jotee ñu bëre naxante la mu ngi waaj moom fi mu ne nii ay pexe lay teg li mu bëgg lépp xam naa ko Moussa ci pexe la ne waaw kay ñëw la bëgg maa ngi toog di ko xaar ñëw la bëgg de daa bëgg a ñëw na ñëw dégg nga dama ne 30 secondes laa ko may bu dikkut moom maa ngi ci kaw waaw mais na ñëw yi tànk mu ngi nii ba xam mbër tànk yu ni fiir la wala déet tànk yi na laaj ba xam tànk yu ni fiir la wala déet loolu leer na waaw waaw daan nga def open press de waaw lu tax nga def waaw mais xam nga tey jii làmb day toll foo xam ne ñu ngi nuyu gouverneur de Dakar di nuyu préfet dañ jël sunuy kayit dem dugal ko ñun amul leen lu nit di def Ndakaaru luñ ciy ëppale dañu xam sunuy droit dem nañ jël sunuy kayit dugal ko police yóbbu ko 4e ñu dem yóbbu ko ñu ne préfet nee na bruit yeeg yooyu mënul nekk fi mu ne nii ak campagne yi fi mu toll mënuñ def dara ci Ndakaaru lii dem leen ngeen entraîné ngeen waaj xam nga te Médina yemut ak fenn waaw man xam ne tey jii bu ma woowoon gars yi pour open press yow xam nga ñëw nga sama open press gis nga nam demee xam nga li ma la moo tax dugal nañ kayit yi préfet ne mënul nekk ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm bu mënoon a ne dañ ñu ci accompagner jàppale ñu ci mënul ne def nañ conférence de presse ñu ngi ñaan yàlla mi yor ndam mu may ñu ndam te ci kattanu yàlla dinañu may ndam incha allah jërëjëf